dañ ko seetaan. bi infrastructure yi luñ buñ la waxee njombe yi ci am yëpp doo ko gëm je t'assure c'est-à-dire waxuma infrastructure yi mais jibi même la gestion foncière. foncier bi li ci am. foncier bi li ci am jibi suñu la ko waxee da ngay taf sa gémmiñ te man xam nga temps yi dama suspendre affaire foncier bi non campagne bi moo tax parce que bëgguma chaque jour may rater la campagne même du Pastef. Mais je crois que lundi, il faut me dire aménager un espace pour revenir sur le scandale même de la BOA. Et là, vous allez voir, que ni fi Sonko di tudd nii. Mais bu ñu la génnelee scandale foncier yi c'est-à-dire Sénégal dañ dar seen gémmiñ. kon ñi mu fi wax nii ñëpp di leen tudd chaque jour dafa am yu ñu def. mais mën na la kenn mënu su ko wax. tout ce beau monde là di toog fi di wax. bu la 17 weesoo ñenn ñi pôle judiciaire dana leen woo. ñenn ñi ils passeront à la cour de justice. xanaa loolu moo tax kon ñu commencé nii di woo ay gendarme ak yenn. ci mais moom la loo. sànq nii dégg naa kenn ku ñu woo. waaw parce que. am na ñoo xam ne nii ils sont mêlés dans l'affaire Doro Gueye. donc tout ça c'est genre mais ñooñu mooy. ñaari ñooñu mooy ñaar yooyu. ok mais il y a des frères yoo xamante ni ñooñu moom je dis que c'était ñooñu moom vraiment c'était les kii de Mame Mbaye Niang. ah bon ay frères la oui c'est des frères yoo xamante ne nii. ñoom c'était les kii écran de Mame Mbaye Niang ba pare nëppal ko daal ne woy rapport amu fi dem fi ba xañ fi Ousmane Sonko son éligibilité moo tax ma ne non seulement dañu tooñ Sonko ñaari yoon parce que Sonko dafa dénoncé loo xamante ne nii dañ ko ci waroon féliciter on l'a pas fait finalement ñu jàpp ko ci c'est-à-dire xañ ko ci son éligibilité mais loolu la yàlla dogaloon peut-être que nii sax la waroon mën a demee. léegi ki nga xamante ne moom bu njëkk boo ko waxee mu ne man je n'assurais que la tutelle la gestion xaw ma technique du Prodac waaw mais il a été le premier à fuir ce pays là muy Mame Mbaye Niang moom da doon jaay un jambarisme à un certain moment temps yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon au pouvoir di bomber le torse mais il n'a qu'à revenir dans le pays en attendant nag de nous dire les milliards qu'il a planqués aussi à Paris waaw les milliards qu'il a planqués à Paris. daa am yu mu bàyyi foofu. et dans une banque moi que je connais très bien loolu aussi je crois que dinañ ci dellusiwaat. qui n'a rien à voir avec le Prodac. lu bokkul ak. non kooku moom il a planqué vraiment dans une banque parisienne boo xam ne ni xaalis bu mu bloqué bu mu bàyyi foofu. xaalis bi ñu bloqué foofu argent. te ñu xam banque bi xam montant bi. waaw Mame Mbaye Niang. ay milliards. non c'est des milliards enrichissement illicite. mais bien sûr. jibi fii ku ñu wax ne mën nga am plus de 5 milliards yow tamit sur le magistère de Macky 12 ans da nga nekk ministre war nga fa mën a am plus de 5 milliards. loolu xel mënu ko nangu ji bi c'est-à-dire fii amul benn ministre bu fi war a mën taxaw ne man en 12 ans de magistère de Macky war naa mën a am sax milliard boo leen calculé woon seen salaire yooyu ak seen i avantages mënuñu am milliard alors qu'ils ont des dépenses même à effectuer pendant ces 12 ans là yow nga am ci lu plus de 5 milliards tu les planques dans une banque parisienne. toog Sénégal. toog ba pare daal daw dem sa yoon. il pense que les gens ne connaissent pas ça xam nga moom moo fi doon jaay jàmbaar alors que c'est un grand voleur. moom moo doon ci Idriss Seck moom ndekete la mu denc moo ëpp la Idriss la mu doon tuumaal Idriss Seck donc il n'a qu'à revenir dans ce pays loolu mooy wax bi donc l'affaire du Prodac là mais ça a déjà commencé ku ci taxee dinañ la woo te am na yenn ñoo xam ne ni bala ñu leen a woo dañuy bàyyi ba le 17 passé parce que pour l'instant ñi nga xamante ne dañoo nekk ci ay liste koo ci poursuivre la nga wax ci dara la société civile sama ñoom grand Aliou Tine vont sortir mon ami Seydi bàyyi leen gars yi ils sont en campagne ak yooyu très bien dañu leen gars yi bàyyi ba campagne bi passé mais su campagne passé là moom on verra. cette fois-ci moom amatul excuse. kon vague de ralliement yi may dégg ak soutien yi looloo ko waral. non xam nga man tey jii moom am na bu ma dégg boo xam daf ma jaaxal. waaw mais xam nga jibi ñu ne ma Adji Mbergane Kanouté donc demande à voter bon pas waxuma dafa dem nag mais elle appelle à voter Pastef. te pourtant moom elle est la 24e. waaw ci liste sur la liste de Macky xam nga loolu lu muy tekki ji bi. lu muy tekki c'est-à-dire que ñoom il ne croit même pas à cette liste de Takku Wallu gëmuñu ko. gis nga am Adji Mbergane la mu def. waaw am na ñu nekk foofu biir Takku Wallu yoo xamante ni ñoo leen ko bëgg a def mais ils n'ont pas le courage. xam nga man nee naa leen ñi nga xamante ne ñooy def ay vagues de ralliement pour man nañ dem ne soutenir mais qu'ils sachent que ñooñu mënuñu indil dara et là ce que je vais dire à certains responsables de Pastef vraiment nañ éviter. yéen nit ñi ñu taxaw ak ñoom di jël ay photos et cetera parce que ces photos là finalement ça révulse même les patriotes
ñoom seen bu ñu fekkee ne dañuy soutenir ils n'ont qu'à faire leur déclaration ne ñun dañuy soutenir patriotes yi xool loolu yoon kenn nekku ci ñoom la engagé mais quant à les prendre di leen wane comme des trophées de guerre di photo ak ñoom comme su fekkente ne ñoom dañuy indil nit ñi dara alors que indil luñu dara parce que ñoom fa ñu nekkoon en réalité amul benn militant bu ñu fa waroon mën a indi fa ñu jógee xam nañ ne amuñu fa woon benn apport. Donc aujourd'hui les montrer comme ça à la face vraiment des Sénégalais pour dire que bon on a débauché tel ou bien tel pour man jàpp naa ne c'est une erreur même pour ñenn ñi erreur de communication la pour ñenn responsable Pastef yi il faut éviter yi certaines personnes parce que am na ci nit ñoo xam ne tey ils étaient dans le régime et ils ont combattu farouchement ce projet-là. Éviter de les montrer à travers vraiment des images à travers la télé parce que pour man leur image là est révulsante ça c'est répugnant amul lenn loo xam mën nañu koy indil fi nekk Pastef amul lenn lu ñu mën a indil Pastef su leen neexee nag ñu ñëw ne dañuy soutenir le projet de Pastef loolu ñoom la engagé mais quant à vraiment se faire photographier avec ces gens-là di leen génne pour man jàpp naa ne loolu njuumte lu rëy la parce que am na ci ñoo xamante ni ces photos là mën na leen a heurter au point que sax il faut se dire que man sax je ne vais pas voter pour le Pastef parce que tout simplement dañuy mer ci li ñuy loolu ñuy gis ñenn ñi dañuy jàpp ne sax ce sont des transhumants peut-être éventuels man pour l'instant dama leen jàpp comme des souteneurs en attendant maintenant de voir la suite mais il faut qu'ils fassent beaucoup attention à ces gens-là parce que ñii ñëpp soutiens yi ce ne sont pas des soutiens inconditionnels c'est vrai que bu ñuy ñëw dañ naan woy ñun posé wuñ condition nangam ak nangam effectivement amuñu condition bu ñuy posé mais li ñuy wut mooy buruxlu li booy naan buruxlu wut buntu boo xam ne nii demee ñu ne léegi nag sax finalement rallié na Pastef ça moom il faudra l'éviter parce que daf ci am ñoo xamante ne nii de par leur discours de par leur gestion dañuy traîner ay casseroles et ces gens-là nit ñi dañ leen a xam il faut les éviter gis nga scandale Samba Ndiaye li mu fi indi woon loolu rek c'est déjà une alerte pour les responsables de Pastef donc il faut beaucoup faire attention vous les responsables de Pastef là laissez ces gens-là soutenir le Pastef loolu ñoom la importé mais quant à vraiment se photographier avec eux di leen wane comme vraiment une prise de guerre ou bien comme loo xamante ni c'est un triomphe pour man jàpp naa ne loolu njuumte la parce que seen image yooyu ça heurte les gens mais c'est quand même du loo xam ne nit ñi dañ koy rafetlu man jàpp naa ne ñooñu lañ leen bàyyi fañ nekk bu leen neexee nag ñoom ñu ñëw soutenir ñoom la importé parce que kii ñëw jibi ne dama lay jàppale doone ko dooma jàppale Serigne Saliou Gueye taskatu xibaar doon jàngat noonu li nga xam ni mooy ñenn ñi amoon jàppandalu def njuuj njaaj te dara du leen ci fekk ci anam goo xam ne dafa jéggi dayoo ba noppi di taxaw di montrer benn résistance boo xam ne li ñuy yàq ci wàllu politique ci Sénégal bari na lool. loolu li koy firndeel mooy kàddu yu bàyyeekoo ci Fatou Blondin Diop Ndeye Fatou Blondin Diop gis na ni defuma tey ci ñàkk tudd rapport ci ak jalgati taxoon na ñuy invalider ay candidats non seulement invalider ko mais ci ay jamono banga bi nekkoon ci Mame Mbaye Niang demoon na ba doo sax ñi may tudd rapport wala nga ñi may tudd Prodac ci alalu askan doon ay milliards ñu koy këllee ba léegi nii leerul nga bëgg koo def ci ak maa tey te dara du la ci fekk te loolee doon lu indi ay bis yu lëndëm lool ci Sénégal lekk alalu askan ci maa tey loolu la jàpp ni mënut a nekk ba tax mu dénoncé ko ci Sénégal 7 Ndeye Fatou Blondin Diop. boo xalaatee ne que wax jooju moo tax ñu ne Ousmane Sonko comme da nga koo tudd. da nga koo tudd ci meeting. tey jii wax meeting. lan lañ dul wax ci meeting bi ci benn meeting. nga ne am na rapport boo xam ne mi ngi tudd lii ñu ne loolu nga wax foofu. tax na mënoo nekk candidat. doo nekk président. mais c'est très grave. ñu yegg si ba tey jii waxuma la rapport mais ñi ngi arrêté nit di ci wone yoo xam ne sax moom dafa ne woon rek rapport. tudd rek.